jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram. waa Géwël Mbaye yow kii yow la yow lii nga doon wax sa réunion ba yow nga waxoon bu nu ñëwee ci marché bi nañu génn fi xeex ak policiers yi yow nga ñëw làqatu fii yow lii mooy sa marche yow de boo demoon guerre balu gannaaw lan lay dóor yow génnee nit ñi ba pare ñëw làqatu fi mel na du yow te nit ñaa ngi nii di xeex ak policiers yi di sànnante ay xeer. gis nga yow wuy ma gone gu ñàkk yar nga ku xamadi nga laa wax adjoint maire lépp laa si yemale xaw ma adjoint nga xam ma loo doon waaw nga naan ma yow boo nekkoon si xare balu ginnaaw lan lay jam man su ma jamee balu ginnaaw sa président lan leen koy jam ah man kay su ma nekkee géwël ñëw ti ko way ti ko tagg si xare day fekk mu taxaw ñun daal naka la ñu jàllee rond-point kii boobu nu mu tudd indépendance googu xaw ma place de l'indépendance xaw ma naka la ñu dabusee bopp koñ bi rek tourné si tournage bi rek policier bi dóor ñu kanam googu si la gëy gis sa président waaw si la jàdd xaw ma fu mu dugg waaw nekkee moom moomu di nekk suñu président mu mën a daw ma sama ak man kenn du ma sacrifié soo bëggee dégg dëgg nag sa président daa daw ma daw waaw moo fi indi daw du ma fa baax daa daw ma daw. waaw man loolu lépp waxatuma ko président léegi la ma woo ni ma woowal Géwël Mbaye ngeen taxaw yéen ci première rangée bi te yow moom xale yi dañ laa bëgg soo waxee rek xale yi dañuy xabtalu te nee na yow foo nga jiitu ñu topp sa ginnaaw bu la gisee rek dañuy mën a xeex. mais te première guerre mondiale waaw naa ma ay jiital bataillon man maay jiite première bataillon ah man maay nekk ci première ligne man Géwël Mbaye yow man maa la mag mën naa la jur sa président it maa ko mag ne moom gone mu mën a daw ma sama man mii di magum jëmm man mag kese laa wax rek laa mën waaw ba nuy réunion man may wax te leen xabtal jom rek laa bëggoon dugal si yéen ak fulla ak fayda ba la ñëwee fii si marché ngeen mart rayante mais yéenay xale yéenay rayante man magum jëmm laa te loolu moom fa may rayante kenn waaw ndeke moom moo mën a làqatu fu mu làqatu ti naan ataaya am te la woo téléphone naa la wëral Géwël Mbaye su la woowaatee ni ko Géwël Mbaye ne na génnul waaw yomb na trop na génn moom kay na génn moom moo bëgg waaw na génn man géwël gese laa way rek laa mën waaw nit sax boo demee ba di ko way wax dëgg yàlla boo demee way nit si xare yi si guerre yi ngeen def nii si marché yi booy way da ngay way ki nga gis mais ko xam ne gisoo ko daa daw nga bëgg ko way. yow président moo lay wax daa daw président dawul de mi ngi si xeex bi da nga kaa gisul rek président loo si xamul buy xeex nga koy tagg day gën a am jom waaye yow mi yaa daw yow soo dawee kan moo koy tagg. léegi daal xam nga lan la man wax ji sax day bëgg bëri te may bëgg sonn parce que man lacrymogène googu ñi ma sànni kaani googu mooy saf sama puddi ba tey waaw léegi man daal maa bàyyi politique bàyyi leen ma dellu si ñeente yi waaw ak si takk yi waaw loolu ëpp jàmm di nga tàgg daal na may te problème yëpp du am waaw waaye suñu géwël nga ak kay ñu yóbbu la sa marche baak ngay woy suñu président wak di yokk booy jom ak yëpp nekkal si première ligne gi loolu moom du ma ko mën waaw man mag laa loolu du ma ko mën waaw waxal sa président daal boo ko gisee xam di ko gis gawuma di ko gis tey moom moom gawuma ko mais heure boo ko gisee ni nga Géwël Mbaye moo démissionné. yow de su ma gisee président dinaa ni ko mu dàqale mairie ba bu fa ñëw te ndax yow li nga waxoon dara defoo ko si la yaa jiite xeex bi ndekete yow loolu defoo si dara yaa ngi ni toog sa taatu garab gii di noppalu. waaw yéen a neex yow yaay adjoint bi yaa topp si moom te yow ba xeex bi commencé bi léegi maa lay doon gis yaa ngi nii sa bopp bi pëndul deful dara sa dal yaa ngi nii sa wecc yow daal nga bàyyi ba xeex bi jeex waaw ba muy waaji jeex ba waaji giifal nga génn sa roq ñëw di sonal nit ñi naan génn leen ngeen xabtal nit ñi waaw génn leen man maa génnulul kenn waaw dama la woo sa yaay wala nga woo sa papa wala sa tante wala sa impaañ wala sa rakk wala président si boppam mu woo jabaram waaw wala rakkam wala mbokkam yooyu jege ko waaw ngeen génn waaw man génnuma te bu ma kenn woowati. dama ni la yow policiers yi doo nga tàppe ragal nga rek ndekete waaye baax na yow ba nu demati koñ ba ngay wax rek danaa ni ko ba xeex ba commencé la daw. waaw parce que tamit lii dafa neexul parce que yéen dégg naa ki ngeen di xeexal sax ku tax ngeen di xeex di reyante seen bopp yëpp nekkul sax si dëkk bi waaw jël na avion am génn na dëkk bi waaw yéen ngeen ñëw di xeexal xale yoo xam ni entraînement rek leen def loo entraîné leen te di leen noppalu jox leen ay pistolet waaw naa leen tiire waaw di leen wulli waaw man nag yoruma yaram goo xam ni ay xale daan entraîné si sama yaram bi waaw jël lifti ma dóora ñu may sànni ay lacrymogène ñoom entraînement lañ ko def fii ba suba dumu sonn waaw ñoom lii sant yi jeu lañ ko def foo daw rugub réew jël seen kax yooyu sol ko di dàqante ak ñun ñoom loolu foo lañ ko def te man dama tolloogul fu may fooyee weesu naa foo man maa ba jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram, Facebook